nayet bi mom kay ay jafé jafé bari lañuy jankonté parce que toujours accès gis nga parking fuñu garé auto yi fuñu tollu ni kenn du mëna ñëw ci nayet bu mëna jalla fi xam nga bo amé place té amo accès pour accéder ci benen côté bi lolu jafé jafé bu mag la té dëgg bu nga xamné am nga place mëno am accès ki accès pour jalla ci côté bobu vraiment jafé jafé bu mag la peut-être ay gan yi bu ñu ñëwé ou bien tay ñi commencé di am gan yi wara ñëw fi ci suñu tfs bi bu ñu bëggé évacuer sen produit bi problème bu mag la pour accéder motax ñi profiter avec notre propre moyen ñu mëna défar pont bi mëna jallalé produit bi bu nga xamné bu ñu wara yobbu comme dëkk yépp ñu ñu nekk di yobbu sen produit nawet bi fu mu tollu ni gis nga bus yi do ko gis même souf bi do ko gis feulé fu tir bi nekk ndox bi day dem bé fofu ci nawet bi mu tollu ni légui commencé di débrouiller avec notre propre moyen mëna défar benna pont bu nga xamné bu ñu amé produit fi mëna jalla dem livrer ko feulé ci camion yu wara yobbu produit bi ci pour marieur yi mëna ñëw livrer sen produit ak yenen jaay kat yi jeen yi nga xamné yu wara dem livrer tamet dëkk bi parce que neexul nga dëkk ci océan bi paré mëno am njëriñ océan ki bi jeej bi té di bay ci bay fofu sa kër di dem mëna dem outil lenen ci kër jambour xam nga lolu vraiment ñaka pexé la rek buñu amone pexé dinañ développer suñu tfs bi comme tout le monde liggéey bi mom kay yombul fuñu tollu ni ñuy oté presque nguur yi wa nguur gi ak ONG yu bari ñu xamné yu mëna ñëw pour ñu jappalé ñu ci liggéey bi bu nga xamné presque village bi ñuy jël suñu propre moyen di def liggéey bu nga xamné peut-être du nek liggéey bu nga xamné bu mëna yagg parce que bon néanmoins lool rek lañ mëna def l'essentiel ñu am niñu ñu mëna traverser sen produit bi parce que fuñu tollu ni suñu tfs bi bo xalé tfs janna ak numu tollu plus de 4 km de plage mo xamné mënuñu exploiter suñu tfs bi vraiment autorité buñu mëne ñëw ño xol tfs janna fuñu tollu ak nuñ ko wara développer ñom samit géographiquement buñu ñëwé suñu place nay xamné place janna moy ban place ki commune de Kafounti waaw lool c'est normal djessit yi amna ñu wax fu nga xamné djessit ñuy fofu amna ene jaune yo xamné ndox bi du dé wow mais si nawet bi ken du do ñëmé duggu si ndox bi nga traverser xam nga lool tamit yenen danger la do dom gis nga pombali bu nga sét né si nawet bi ndox bi dé dem bé mu mur ko carrément motax ñu jéma def pomb bi mu xawa kawé touti waaw fokk autorité jappalé ñu parce que ñun dal ñu ñen ñaan vraiment li ngeen def fi ñun mënu lañu fay parce que tay yena wara woné autorité ak bép kilifa yu nga xamné ñu nga xamné ño wara xol ci situation janna ñu jappalé ñu parce que géographiquement buñ xolé janna nu mu taxawé ak janna fu mu tollu du fofu la wara taxaw.